barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. ابن مريم دوم كونوا أنصار لله كما قال عيسى ابن مريم دوم بلدلتي بلدخ دليرال لورتلان وانصار كما قال عيسى ابن مريم دوم ابن مريم من بلدخ دليرا لورتلان budak dilera luar tali sen bawang Cak Mustafa tuan monggaku Syekh Ahmadou Kara Kilurina ne sen bawang Cak Mustafa tuan monggaku sa Mustafa mu mujumi wane na ko rabalak ba kayo ànd ay perkal alhamdulillah solo boole ngi muy naan ñu ko daa fekk muy jàngal Alxuraan xamoon nañu ni ku ko song moo lay daan barkeb Sëriñ Tuuba dafay luy wala ngaan màgg gaag law bega ñépp ci naan man nañ keeki séeréer si ñéppay feesal seeni bagaan ku nekk duy ba feesal kon nag na ñépp xam ne mbir ma laa am na ku ñëw di wax ci moom bay yuuxu ba ñépp naan di woon xajam tey muy doxam
waaye jaral na ko dafay wut moom ba ñëpp naan di woon xajam tey muy kafam waaye jaral na ko dafay wut lu am la ilaha illallah la ilaha
Oh,
Ada ci sama bopp te bu ma doon buy bi ko ci nag guddi sama askan buy bi ci fay ko ci man sama chèque bi ma bind ko ma fay man sama chèque bi ma bind ko ma fay sama galak so play ke jike jike koy puje mo sama galak so play ke Go to the